jërëjëf Serigne Bassirou Amar mbokk yi jërë ngeen jëfati ci ànd bi ngeen daan ak rajo Dunya 105.0 kaddu gaa ngi bàyyi ko fii ci studio Serigne Fallilou Mbacké taxu ko bi nu duppee Mame Thierno Birahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel di leen balwax te di leen balax di leen ñaanal jàmm di sàkku ci yéen it fu ngeen mën a toll ngeen duñu ñaanal jàmm ñun ñëpp ñu ànd ñaan jàmm ci Sénégal ak fépp fu jullit mën a nekk ci kaw suuf di ñaanal Serigne Touba lagement leen baaram Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér mbokk yi dellu siwaat nañu ni ñu ko baaxoo di def àllarba ju jot rek ci seen émission pencum Sénégal ak Serigne Moustapha Diop Koki fan yi passé yëpp nag xam ngeen xat-xat yi ak it àllarba bi weesu coupure du courant yi dellu siwaat te mu mel ne moom dañuy taamu àllarba yi moo tax ngeen gëj a dégg sëñ Moustapha ñu dellu si waat fas yéene ànd ak moom ni ñu ko baaxoo di def rek ba ñeenti waxtu yu teg fanweeri minute ci présentation bi Cheikh Amar Serigne Bassirou Amar moo nekk ci wàllu xarale gi sëñ Moustapha ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk auditeurs yi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu fattaahu wahaabu ya rasaqu ya maliki yaftahu wahabu ya warsuqni bi kunil ana ضيقي أزل عاجلا بالبشر مع مرض حتى أقيم لدين الله أركانا يسر جوعي لتوبى واحمني وقني أذى الورى واضرب لسم إسكانا لك السماء والأراضي والهواء بلا مشارك ليرب مشيكه بانا أجب وصلي بتسليم على سندي محمد والتهب لي فائحا بانا سبحان ربك رب العزة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñi ngi nuyu ñëpp di dara suñu Cheikh Mati Télé ñu toog ci jotaay bi ak sang si sëpp rek ak ñi nga xamante ne ñoo topp ci sëñ bi rek ci xam naa ko ci kon dija teg suñu Cheikh bu mbali di leen boole yéen lay ñaanal ñoom ñëpp suñu borom gën leen dëgër ba li bëgg a liggéeyal seen wujju ak seen maam yi lépp suñu borom àggale ko xam naa ko kon dija cee teg sëñ Cheikhum Daaru moom suñu Madina ak sëñ Ibra magam ja xam naa teg ca kon sunu xalifa kër mu mën ba sëñ Thierno nu Fallou ak rakam ja tee sëñ Balla sëñ Bara ak ñu topp ci moom ñëpp di ñaar suñu boom dëgëral leen bari bëgg a liggéey seen maam yi ak seen wujjur yi suñu boom àggale ko xam naa ko kon teg ca sunu xalifa sëñ Mor ji njëkk te mooy sëñ moo tala Jóob di def ñaan su moom dëgëral ko ba li bëgg a liggéeyal boo juróom ak maam yi lépp si son borom àggale ko te xam naa di nuyu ci waa Taïf ak daay laxasaay yi nga xam ne am nañu ñu wax ne ñu ngi topp ci waxtaan bi ci loo xam naa ak waa ci Kayal dara si Mbacké Madina yëpp dara si Cheikh bu mbali yooyu ñoom it ñu ko topp bu baax a baax ci xam naa ci kon daal di nuyu ñëpp rek bismillah jërëjëf sëñ Moustapha ñu lay delloo nuyu yooyu penc mi namoon na la sëñ Moustapha tey lan ngay indi ci penc mi waaw tey daal li ma indi lu xel daal la lu ma xel dégg naa ñuy wax xeltu xam lu xeltu lay doon ndax ci xel daal la jëm xel waaw maa ngi tudde woon zihniyatu taqdis al asma al épistémologie fi waqina al académie maanaam mentalité daal jàpp dara gëm ko maanaam loolu ni mu jeexitale ci noonu ci bu ñu bind ak bu ñuy wax na murid yi waaw loolu ci la bëggoon na wax xam ne kon ci mystique dana ci laal waaye nag waaw waaye nag ci xel nag ci lay gën a màcc pas-pas dina ci laal mystique dina ci laal waaw ngëm dina ci laal ku wax xelit di nga tudd xol waaw bakkan dina intervenir ci biir xel par exemple boo ñu ko doon expliquer ci moom ci xel day wala daan xel li xellew xel li waaw booba nag bi xellew am xel moom buy xel li te amul leneen lu ci rax bu bun ne xellew ni ak diw di taa maanaam boo ci sëggee day mel na ci yow ab seet da ngay maa gis lépp mu leer
sama ma wajur nag mas na maa wax ci di xamle xel mooy lan mu ne ma xel ab lumière la na la ko tudde de lumière la boo xam ne da nga koy teg ci sa kanam mu lay wan pakk yi. lumière booy teg ci sa kanam mu lay wan pakk yi. waaw li ngay wax nii nag faaw nit ki am xel xam naa pour mën a xam ndax xel a ngi ci biir nit ki. waaw xel a ngi ci biir nit ki donc xel nit ñëpp am xel. ñëpp am xel. waaye nag waaw waaye nag dafa am lu ñuy tuddee ci xel mi ñëpp moom ak ci xel moo xam ne dañ ko daas ci ay expérience. maanaam xel mi nit ki di judduwaale. waaw nga xam ne day leer naññi. ay expérience am nag moo koy daasal. mu nàcc. mu namm xel mi namm ko. mu ñaw di dagg. xel njëriñam mooy xalaat kon. xalaat képp kay maanaam ci xel nag moom maanaam xamul bëgg ci xamul mu bañ. da ngay xalaat c'est quoi. ci xel du ne neex na. du ne naqari na. du ne baax na du ne bon na. ci ndax ci xel maanaam géej la goo xam ne kuy dugg ci moom faaw da ngay nangoo niru moom jikko doon ndox rek. doon ndox. maanaam xel mooy dëgg moom. mooy li suñu borom indi teg ko ci kaw suuf muy mu war ñoo lépp lu ànd ak moom suñu borom ne baax na. wuuteeg moom baaxul. wuuteeg moom baaxul. kon moom jikko yi ci géej la. da nga ci fekk lu ne. jéem lu ne. waaye fekk bi ngi niroo géej ak géej cooci ko ci biiram. saa su wuuteeg moom rek mu gax ko ci biti. daal di koy génne ba mu set wecc nga xam ne géej lu bokkul ci moom rek mu rejeté la ci plage bi. ndoxum taw mi sax day li muy xaw a niroo géej dañoo wuute. da koy génne après moo tax da koy génne. kon daal xel mooy ki nga xam ne nii moom mooy xalaat di segg. di génne. loolu nag faw ñu am na ñoo xam ne xëy na suñu borom daf leen di may xel rek. am na ñoo xam ne it seen expérience mooy tax ñu dem ba seen xel di xalaat loo xam ne daf leen di amal njëriñ mais xel bu ñëwee bu xalaatee tamit xol am na rôle bu muy joué ci xalaat yooyu nga xam ne xel xalaat la. maanaam sax xel moom boo ko amee ba na président waa dina woon wa ba'dahu laa budda min ayat faw nga am ay jumtuwaay nag yu lay maye tax nga mën a xaar fi ñu toll. da nga digg ci waxkat yi ci yoon weeg fu du yoon wi da nga yëg ne waa ji day xel mi rafet na lool. mi ngi naaj waaye dafa amuti bagage. mooy jumtukaay yooyu sëñ bi wax. mi ngi ko faaw nga am jumtuwaay yoo xam ne moo lay guider pour nga mën a xaar. bu dul da ngay fital. da ngay fital de. maanaam faw nga ci nga am ay jumtukaay yoo xam ne moo lay wax ne la fii kat fii moom moo yoon ndax ku jóg si tubaab nee na saa boo jógee sa kër di dem wa maqsadun wa ma yufdi ila safar mooy faw nga am destination nee na soo amul destination yow kon dof nga. mooy comme ngay dem ñu naan la yow jëmoo fenn waay. benn waaye benn ku xereñ dane ma maanaam xel day moo gën xalaat. ma ne ko waaw ma ne tekk ma ne loolu jaxal na ma xaw ma ko mu ne ma xel mooy nga jigoon fii jëm Ndakaaru dugg ci oto bi ba ca yoon wi ci nga ne teema wàcc ci njëriñ loolu mooy kon da ngaa xalaat aw yoon xel ma nag mooy am ngir mooy méthode fi ñu toll Sénégal gis nga koo xamante ne du sax ci dara du ko waral day xalaat fu mu jaar xale mi ci mel ci beneen yoon am ngir moom ku ne xam ne ngir du yegg mukk am ngir ci dëkk la jëm maanaam yoon wu mag ab dëkk fa la jëm waaye nag wolof dane yoon ñall wi kër la jëm man na fa bañ a jëm kat ñall wi aw ñall mën naa bañ a jëm ci kër man naa am na góor goo xam ne dafa tàmm di génn ci kër gi di dem ci àll ba garab ga muy noppaloo su fay dox ba bis set day mujj nekk yoon boo yaakaar boo fa awee ci garab fa nga yem léegi jumtukaay yooyu nga xam ne moom faw nga am ko pour xel mi mën a jëriñoo xel mooy yan jumtukaay loolu. maanaam la philosophie moom mooy xam-xam boo xam ne xam-xam bu mënta ñàkk la ci nit moom. philosophie nag maanaam baat bi ginnaaw baat bi ñuy turoo ñu ko jox du sunu làkk ndax mu bu dee sunu làkk mooy xarañteef rek xarañteef la philosophie mooy xarañteef rek la. bu dee nag ginnaaw baat bi ñu ko tàmmoo waxee ci école yi du moom
ñu bari ci xamuñu lu mu doon am sax am na sax ñu koy bonal maanaam waaw defe na ko de boo xasee ba dugg ci philosophie rek yow ci weddi ku garaaw nga wax nga dëgg te yooyu yëpp umpule baat bi la aussi rek xam lu muy tekki maanaam philosophie du firi lu may maanaam méthode de pensée nooy xalaate rek xalaatin la rek la xam nga ñoom Kocc Barma ak yow doon nañ leen di wax ay philosophe ñoom lañ penseur lañ maanaam philosophe du lu may penseur képp xalaat Sëñ Tuubaa moom la waaye nag bu ñu nee Sëñ Tuubaa moom la nga ko dégg Sëñ Tuubaa kon Karl Marx kon philosophe nga ne waaw Sëñ Tuubaa dit bukkuñu mi ngi mel ne da nga ne maanaam chrétien bi de moom diine na yor nga naa ko ci kon Sëñ Tuubaa moom yor diine nga ne ci kon ñoo yem yemuñu de diine yi bokkul nit ci ku mel ne nit ci maanaam pas-pasam mooy daa demoon bëréer weddi yàlla bokkut ak am Kant wala Hegel ay chrétien la ñoom bokkut ak am Ghazali ne ab jullit la bokk li leen boole mooy ñoom ñëpp ay xalaatkat lañu rek yoon wañ doon jaar di xalaat moo wute ak fanu yegg ci seen i xalaat mais ay xalaatkat lañ yoo xam ne àddina sukkandiku na ci seen xalaat ba tey di dem tey lii kii wax Marx wax lu am njëriñ ay xalaat nee na problème socio-économie ñooy pousser nit di xalaat nit ci boppam saa bu xalaatee ay problème am ñoo ko xalaat loolu ngir mu am ci solution bu wér maanaam jamono ju ne jamono dana posé ay question ñeneen ñoo koy dégg ñeneen ñi koy dégg ba noppi am jumtukaay yi mën koo tontu ñoo koy tontu moo tax kilifa yooyu yëpp wax nga fi Sëñ Tuubaa léegi xalaatkat bu mag la woon daan na bëgg di wéet ak boppam di méditer di xalaat di dem ak àddina am ak yu demee noonu loolu mën a tax tey sax xëy na mu génne xalaat yu rëy yi nga xam ne nii bàyyil nañu ko fi di seetlul maanaam am na lu muy tuddee am na lu muy tuddee doute méthodique la rek sax nañ ko tuddee noonu maa ngi koy tuddee nu nga tuddee justification méthodique Sëñ Tuubaa moom xam nga Descartes doute méthodique la indi Sëñ Tuubaa indi justification méthodique Sëñ Tuubaa ba mu ñëwee fekk fi mag ñi mu jàngal li mu ne mag ñi de gis naa ci ñoom gàllankoor ñu ne ko lan la mu ne xanaa dañoo jàppoon ne kat kenn mënut a àgg ci yonent bi direct lu may ne dangaa am foo jaar mu ne loolu ñu ci gàllankoor la li taxoon benn doo fi digg benn aw yoon woo xam ne benn tarixa benn méthode bu ñuy tërbiya nit yar di ci éduquer nit ñu ne la ak nit ku ñuul ci jullit ñi moo ko créé doo ko digg lu ko waral mag ñi dañoo gëmoon ne ñoom mënuñoo créé dara te ndekete kat yonent bi alayhi salaatu wasalaam maanaam moom jamono ju nekk mat moom róom gi mi ngi dox ci jaww ji mën naa jiide ku ne képp koo xam ne da nga bëgg ci àgg ci sa borom ruug yonent bi alayhi salaatu wasalaam mën na laa tërbiya mu ne loolu nag mag ñi dañ ko réewoon man xool sax ma Matar Ndoumbe moo fi indi xaadiriya maanaam moom fi mu tolloon mooy Matar Ndoumbe dem na Mauritanie indi jël fa xaadiriya indi ko fi maanaam fi ma xam foofu la tolloon waaye nag amul tan mën naam xelum maanaam léegi nekk téemaa jéem a créé dara loolu Sëñ Tuubaa révolution bi mu def foofu lu am njëriñ la ndax moo taxoon wax naan fa lay si yu jibu sawaadul gis mi adamu foofu seen biansimi xis mi maanaam kat na ngeen xam ne ñuul du tee teg gi cër bu doon am solo te loolu waxu ko yëm ca da ko justifié naar yi nga xam ne dañoo Matar Ndoumbe fa mu jëlee woowu ci woon ci xaariya Sëñ Tuubaa dafaa dem jommal leen ba ñoom ñu jiblu ci moom te la ko fa yóbbu woon mooy téye ay xalaatam xaree ay xalaat loolu la complexe loolu mu dem nag ñoom jommal leen kon da xalaat moom ak xel ak xam-xam nekkul ci deru nit ki ak barab mu féete moom daal nangoo sonn la nangoo wéet nag waaw nangoo wéet maanaam génn ci yëngu bi la Sëñ Abdou Khadir waxoon mel na mbokk moo xam ne dafa am sax sun benn mbokk mu wéra di woon Sëñ Abdou Khadir bis bi mu toogee ci xalifa gi fekk na la ko jut ci fan yi ko jiitu woon Sëñ Abdou Khadir demoon seeti ko ne ko nag danaa la yónnee ak ñaan bés bi nga xam ne fii la Sëñ Abdou Khadir toog ci xilaafa gi nag daal di woo kenn ci mu àndal ne ko demal seen néew ba seet noonu ba fa bi teer sàngam ci
teel ñu ko waaye ci waa ji ne xam di ko xool xam nga waa yoom pour moom sëñ bi xaay daal tey war naa tal leen lu may jël saafara di ko yónni kenn si bi xaay ne ko da ngay génne sa xel mi ci yëngu bii maanaam li la texaar du maanaam du dara toog ci xelafa gi moom luy firi loolu nag defe naa ne dafa am na jikko joo xam ne dina dugg si ci waxtaan wi xaw ma day ñëw ci xanam parce que defe naa dal ak dal lay tekki loolu ak dal lay tekki léegi xel defe naa leeral nañ ko yaatal nañ ko waaye xol ni mu defee intervention man dama bëggoon ñu indi tuuti rek diggante pas-pas ak gëm parce que gëm dafa mel ne moom ci xol lay xol la moom xol bi moom mooy gëm bu fi bëggoon naa nga leeral bi fi tuuti ndax nit ki dina gëm sax loo xam ne xamu ko maanaam ci njëlbeen maanaam li benn waxkat wax ne soo bëggee sensé adduna bi monde bi xam nga monde maanaam nit ku ne am monde boppam la maanaam nit ku nekk ci da am monde la am boo xam ne ci lay wërlu ci lay dund moom xam ne am na xaaj yoo xam ne ñoo koy giide ay pas-pas yu ko giide loolu am monde la mu ne boo bëggee sensé monde bi na nga sensé maanaam conception bi ci nit ñi am nit ñi nuñ ko gisee maanaam nit ñi gisee monde boobu waaw monde boobu yow bu fekkee ne da nga ko bëgg a soppi waaw faaw nga soppi ñoom seen giseen yooyee ba noppi yooyu misaal tey loolu da di yomb moom nit tey murid gi ku nga xam ne murid gi soo jàngee taarix muridu Sëñ Tuubaa ga bëgg te murid gi waaw soo bëggee delloo nit ñi ca murid googa waaw misaal wool waa joo xam ne ci woote tekat yu bees yi maanaam duñ julli duñ woor jigéen ñi jaxasoo nga ne ko quoi yow loo gërëm mu ne mooy la murid la waaw murid nga waaw yow de kooku ci kon jàmbaar nga may de murid la waaw léegi man de dama bëggoon léegi ñu ne fi ñukk maanaam ñëpp delluwaat ci Sëñ Tuubaa mi nga xam ne nee ñu moo wooteeg murid moom yaakaar naa xanaa nu mu ko définir rek xanaa nu ñëpp dañu mu ne la waaw nga ne ko waaw nan xool Sëñ Tuubaa nañ ko laaj ne ko yow say principe yi yéen nga tëral yoo xam ne ku ca nekk ne murid nga ku ca nekkul ci roo murid su boobaa fa ngeen di tibbe mooy ci ca mbind ma bul ne ko ko bay góor diw ne na ma nanga yooyu moom ci amul source bi daal mooy source mbind mi yaakaar naa su ngeen di ca mbind ma da ngay fekk ne waaja lam gëm lépp dara doxu ci Sëñ Tuubaa andu ci ak moom da ci maanaam dara te moom loolu pas-pas la koy gëmee ngo ci kon yow boo ko ca bëggee génne ca pas-pasam boobee maanaam duy xuloo nee ko daal yow kat maa yow ñoo bokk gëm Sëñ Tuubaa waaw kenn ko nekk ci li mu war a dund mooy li Sëñ Tuubaa rëdd nan dellu ci tërdëm yi tërdëm yi ba ca gën a wér mooy ba mbindoon ndax li mu ñàkk jot lam xaj-xajaloon ca ci ñàkk jotam googee bind ko yaakaar naa yitteel na ko yitteel na ko lool fi ñu toll maanaam buñ amoon ay ndaje maanaam day yoo xam ne ci penc yi maanaam def waxtaan yoo xam ne dañ koy ay débat lay doon maanaam woote tekat yi ne kat ñu ne kat sëñ bi nag nee na kat dañoo bëgg wax ci waxtaan nag di sukkandiku ci mbind Sëñ Tuubaa képp kuy wax daal lay wax moom ne loo xam ne da ngaa Sëñ Tuubaa ne ci xasida sàngam soo ko mënul bul wax yaakaar naa buñ ko defoon xam ne loolu day doon loo xam ne ñëpp dañ ciy boole ànd maanaam ñu bañ a boddi kenn ñu bañ a dàq kenn ñu bañ a atte kenn waaye ñu jël lépp teg ko ci xel ak waxtaan rek maanaam nga xam ne ak preuve yi nga doon wax ak justification yi nga doon wax li kii waxoon am na ku ñuy wax al-Hakimu Tirmisi yi ba mu fi daan ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati hasana wa jaadilhum billatii hiya ahsan mu ne xikma bi mooy bi ngay wax ak waa ji nag bul jàpp ne waa ji force de la ci war a wuy si waaw loolu lu ci am solo la waaw faaw li nga nekk baaxul man li ma nekk moo baax ñëwal maanaam yéen daal li taxarafoo da ngeen di jokkalante rek kenn ku nekk indi li nga xam ne rek yow daal maanaam yow mi nga xam ne sax ci ay jikko wax jàppal ne waaye ji ngay waxal war naa mën a dem far ba sax ba far woola ci lam nekk ndax wan la preuve yoo xam ne yow ci xamoo ci woon yooyu loolu yaakaar naa dialogue interne boo xam ne ni maa murid yi wax naa ko ci am na ndaje moo ko wax fan yi may leen maanaam nun murid yi nag ñoo jëkk soxla woo maanaam waxtaan suñ biir
bala ñoo yee kenn ndax noonu am na ñoo xamante ñoom maanaam ñoom l'islam ci boppam boo ci dellu ci Sëriñ Tuubaa li mbind ma da ngay gis ne ñoom duñu ay jullit fa ñoom duñu ay jullit. mais boo ñëwee nit ki rek carrément nga ne ko yow saa yu doo jullit directement bu ko defee ngeen xuloo. di xuloo doo xuloo la da ngay dégg ne koy dama ne nit ki maanaam léegi pour dialogue am waa ji faaw nga nangal ko ba pare. maanaam léegi faaw nga ci nga nangul ko ci dimension ontologique maanaam nangul ko ak amam yow de ko am nga existence am nga mu ne waaw xam nga nit ki soo ko nangu loolu vraiment day féex am nga loo gëm yaa ngi ciy yëngu waaw nangul ko dara la de dara la say moon ba si sama daa dig muy wax lu am solo tiyaan yi sa gëm si sama ne ko maa leen tiyaan nag moo mag murit waaye nag daal ne waxuma nag ne moo gën nga xam ne maanaam léegi nangul gaa yi xam nga si war waxin bi dafa am maanaam yéen de tiyaana mag murit waaye waxuma nag ne moo gën mag kon léegi yow tiyaan bi kon léegi bu delloo këram dana waaw sëñ Mor de kon moom d'accord ne man am na waaye am na lu wax lu am solo de nee na waxuma nag ne yéen a gën kon ndax kon du aajo kon ma dem gis ba xam ñoom ñii li ñu ne lu mu doon su gënee li ma ne ma dem ca li ma ne bu gënee ma gën cee ngoy gën cee jàpp foofu it ne maanaam ci nga jàpp it ne maanaam léegi ci waa ji mën ngeen a bokk lenn lu ngeen gëm ba noppi aaday dëkkam nañ ko doon dundee wuteeg sa aaday dëkk yow da nga ko koy nangul waaw parce que aaday lu ci am importance loolu la fi ñu toll rek la nga gis tey ci murid yi misaal tey ëpp sëriñ soo ko nuyoon sujjóotee ko jox ko ñaari loxo rek wala nga ñëw toog ci kaw maanaam ngeen bokk toog ci kaw maanaam ñàkk a xamul nit ñi xam nga léegi waa ji toog fi suuf ma xam ne dafa opté toog fi suuf waaw léegi daa bëgg a forcé ni ñëpp ni mel ni man la ñuy def déet kon xaa ko nekkatoo kon ci option kon facultatif la option la yow da nga opté na tànn loolu yaa xam waaw am na ko xam ne ko nangul benn sërif bu naar ca Mauritanie bu ñëwee di siyaare Sëriñ Tuubaa da koy jox benn loxo moroom naa leen ne ko ci moom ni ngay nuyu si sëñ moom kii man la de mu ne man de sama càmmoñ bii may laaboo bëgg mu ko jox si borom Tuubaa di daw wax ma ne kooku tey kooku man moom ma gënal ñi joxe ñaari loxo moom audi ginam moom xëy na yu bëri aussi force respect mooy dem ba indi yooyu yëpp di wut ay teggit rek sa ñaari loxo yeeg toog ci suuf ak si bi xëy na loolu lañ ci jubloon di moo ne seetlul maanaam léegi doomi Sëriñ Tuubaa yi ñu fekkenteel ñoom bu ñuy nuyoo ñoom ñaari loxo la ñuy joxante ñoom téye bu dëgër ñoom ñaari loxo lañu joxante dafa mel ne sët yi ñoom ñi nga xam ne ñoom maanaam ñoo demoon ca daara yi ñu tërbiyee leen ginnaaw ñoom Sëriñ Tuubaa ji ni Sëriñ Tuubaa faggoo faggu leen ko am na lu rëcc am na xam ne amuñu ko ñu bëgg koo dabaatal ñooy raamakawu lu ne waaye ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa dalee na garanti lool tarbiyatul xay la si lay sayamut lay sa ka tarbiyati xayin ci xadimut Sëriñ Tuubaa nee na doomam yi yàlla moo leen di tarbiya yàlla mbiru dee te ñoom sëdi ñoom ay nit rek ñoo xamante ne dañ fi jóge ñu leen di tarbiya ci kon nga xam ne nekkoon maanaam léegi maanaam mbir mi nekkul force lépp daal ci xel ak xalaat yu rafet la tegu rek la parce que loolu mooy tax nit ki nangu aussi nit ki boo ko xasee rejeté mënoo ko wax lu mu dégg bu wér boo ko weddee pousse ko rejeté ko yow newoo ci dara ba pare nga ne ko kaay ma wax la lan mooy dara loolu moom ko wax du la dégg ñu fàttali mbokk yi yéen a ngi ànd ak rajo Dunia 105.0 kaddu gi bàyyi ko fii ci studio Serigne Fallilou Mbacké ci tax ko bi ñu duppee Mame Thiarno Birahim ak Serigne Moustapha Diop Koki ci jataay bi ñu duppee pencum Sénégal kon ba tey li nga fi wax yëpp nag xel mi moom mooy xalaat ak li nga xam ne mooy gëm ak pas-pas mais mystique day tax nit ki gëm lu mu xamul wala xam nga mystique boo xoolee maanaam fi mu jógee mook mit boo seetee cosaan li baat bi rek ci grec maanaam ci latin mythe ak mystique ñoo bokk ci araf yu jëkk yi ñoo ko bokk
boo seetloo ci linguistique baat bu nekk araf yu jëkk ya wala araf yi ci ëpp baat yu ko niróolee seen maanaam ñooy bokk fuñ jóge maanaam mystique maanaam da lay gëm loolu xam ne moom da lay yaakaar loo espoir lay jox yaakaar képp lay jox ci képp maanaam danaa doxal da ngay seen sëñ bi maanaam muy yéem la na mel nga bëgg a mel ni moom mooy la nga ñëw foofu jàmba suuf mu ne man day dëgg yàlla man day duma kenn waaye de ma daal ci barab sangam daal fa laa woon fa laa jëlee lii ma am soo ko bëggee demal aw fa jaaral foofu nit ñi nag ñoom li ñuy ci noppaloo mooy dañuy ñëw wéttalikoo sëñ bi wéttalikoo sëñ bi mu jeex toog wéttalikoo ko maanaam sëñ bi moom indi na milliard am misaal borom xaalis bi gërëm ba indi milliard am toog maa ngi ci yow nga nekk ak cogg for boo ko bokkee ci cogg ga délégué ko naan te ba ñu waxal ne borom xaalis boobu saa su xëy yi faddu dem ba sàq nag nooy def yow te nga war a dem faggu jaay milliard yow dëgg yàlla yéen nga jéem a xool ba fa mu jaar ba faggu milliard am yooyu dëgg yàlla moo tax sax ma taa waxtaan ci Sèye Abdourahmane Lo ci waxtaan kat léegi waxtaan wi nag dama koy jëmee ci maanaam Sèye Abdourahmane Lo misaal ëllëg jiri mbay bu ci waxtaan ne waxtaan ci la ko may milliard am ya waaye ndax loolu moo ñu amal njëriñ noonu Sèye Abdourahmane Lo la ko may lim doon man loola moom la ko may ndax it waxtaan bi dafa am solo muy tegu foofu waxtaane ca la ko may loolu loolooy tax yow buñ la mayul li ñu toll it ñu may la loo xam ne nii dina mën a di sax da nga ko Sèye Abdourahmane Lo da nga ko war mën a jéggi lu tax Sèye Abdourahmane Lo ka ko mayoon lam am jugu fi moom xam nga tey ma tey sëñ Tuubaa ni mu ñëwee ginnaaw yi yéen bi alayhi salaatu wasalaam fan yi rek dama yër ci xasida yi ma ne sëñ Tuubaa nii ko ba ñëwul dëgg yàlla ku ne xam ne kenn di ko tëkkaleeg Muawiya maa kenn di ko tëkkaleeg ceeb lay no Abbas kenn di ko tëkkaleeg Omar Noas donte ne ay saaba lañ ay sang lañ ñoo sang seen jamono waaye nag buñ dee xool seen taarix sëñ Tuubaa am na fu ñu fa kastalu fi rek sëñ Tuubaa jigewu ci waa fa kastalu loolu moom maanaam ma ne sax loolu ñu toll kii maanu la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi alayhi salaam ginnaawam ay seegal junni at ci ginnaawam mu tërbiyee koo xam ne maanaam sahaaba yam yenewoon ci kanam moom gis ñu ko loola la koy firndeel mooy Uwaysul Qarni yi ma nga xam ne mos a gis yonent bi ci bëti boppam yonent bi alayhi salaam ni waxoon na Omar ak Aliyu nga ngeen suñu demee suñu demee ba gis ko na ñaar ndax xam ne fa dëkk ba mu nekkoon ci yonent bi daana wax naa man day xeetu gi suñu borom mi ngi may xeeñ fii te koo ko taxoon te koo ko mos a gis yonent bi naka noonu sëñ Tuubaa it maanaam loolu ci karaama yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne jege ko physiquement bokkut ak nga jege ko ci ruu kon nag maanaam fi toll Sèye Abdourahmane Lo maanaam wees na ko maanaam na roy raw ko bu suñu borom nangoo loolu moom fi toll problème bokk na ci problème bi ñu am kenn ñi mu wute maanaam jàppale sa sëriñ da nga ci koy raw yaakaar naa yow logique bu si sëñ Tuubaa soo ko defoon doo ko xaar loolu si sëñ Tuubaa moom loolu logique bi mu dikkoon mooy ba mu dikkee sëriñ si fi fekk sépp da leen raamal ba njoxal lañ yor lépp mu gëstu xool xam ni gars yi diggante man li ma soxla dëgg-dëgg yoruñu ko ba dem ci cent bi rek la mu dépassé leen comme dëgg yàlla ko ci kon ma ne ko problème bi dëgg na mooy bépp man tarixa nee naa mooy méthode tarixa bu ñu ko waxee suñu tubaab bu waxee tarixa moom jubluwu ci confrérie yi li mu jublu mooy méthode la wax fu ñuy jaare ndax nee woon na li muy woote mi ngi jóge woon ca bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee de Madina ba am jotug yare méthode ba mu doon yare loola mooy murit kon méthode boobu su ko benn kilifa génnee problème bi am maanaam paradoxe bi am ginnaawam mooy ne ñi ëpp ca mbooloo ma nga xam ne ñooy yor doole ja ñooy topp sëñ ba ñoo koy jiital maa ñooña duñu am xam-xam lool te seeni intérêt mooy sëñ ba aw ca lañ bëgg seetlul ci kër yi rek kër yi seen intérêt rek la ñu xool seetlul ci kër yi fi ñu toll am na xalifa yoo xamante ne maa tekkiwuñ dara ci kër ga ndax seen rakk-rakkaan yor mbooloo bi yëpp seen rakk-rakkaan yooyee ña ngay wax donga yee la leen neex ka nga xam ne moo jiitu suñu borom def ko mu aw ci yoon ju kocc waaye mu ci mooy
jiitu mbooloo mi ñoom arrangé siwu leen kuy takk juróomi soxna ku takk juróomi soxna suñ bi ne waaw ma kay loolu daga na hectare bi rek moom solo maanaam kooku moo gën a arrangé mbooloo yi waaye koo xamante ne boo di kon fi moom maanaam léegi sëñ Mahmadou Diop benn koy waxee maanaam boo di kon fi moom ak ñu mel ne moom boo di kon fi moom di ko wax lu ëpp ñeen soxna moom day bañ sax maa ñàkk nag am la moom la leemale ci kon problème bi am mooy ginnaaw sang soosu li nga xamante ne ñoo ñëw si seen ginnaaw dañ doon mën a maîtriser mbooloo yaakaar naa gis nga ko fi toll nii. te loolu it lu ci am solo la maîtriser mbooloo mi. déet yow yi ma. donc nga boo xam ne tey mën na laa jox 1 milliard te sëñ bi soxla 1 milliard bari lool lu mu wax da nga koy nangu. waaw da koy nangu de. donc bu mën a joxe 1 milliard de moom xam naa ne. da koy nangu. loolu moom. loolu moom maanaam lu sig ma da koy nangu. ci mën a it mystique li tax muy gëmloo nit ki loo xamante ne du kii xamu ko wala boog mu gëm ko par force te seetlu ko parce que nit ki war naa mën a seetlu li muy gëm maanaam problème mystique mooy métaphysique la da lay jéglu adduna bi yóbbu la dimension boo xam ne foofa matière attéwu ko léegi gi nag su la yóbbu foofa maanaam da lay xamal ne la foofu nag lu waaye adduna amu fa boo ci dee dox tuuti da ngay mujj yow ndax faw da nga dellusiwaat ci adduna da ngay jot na ko néew la nga miinan foofa mooy dëgg fii maanaam ci yaakaar ne que ci kat yow ginnaaw fa lee amul luwaa fii moom it amul luwaa daanoon nu kat juddu daanoon nu kat juddu daanoon nu kat ci mooy koo xam ne métaphysique la gën a jox importance ci physique te xamul ni kat daanoon nu kat bi maanaam na xiif rek maanaam na xiif képp rek maanaam faw mu wut ab ceeb mbaa dugub lekk ko way laa du rek boo xiifee faw mu def ko loolu preuve la ci nekku kat man fee nga wax ne mu amul loi fii moom ci ay wàlla la am de malaaka bi du lekk du naan waaye fii ñoom fii nun dañuy lekk de soo xëyee joxo defa soxna si ne la indi ko sa xel mi dana génn foofa de moom dëkk fii si bay nag li ma xoon ci aras kenn du fa dëkk faw nga ñëw xaw nga ñëwee si suuf maanaam di wax li nga wax bu dee wérut dañ koy weddi soo defee lu bon ñu wax ko xanaa xam ne nit nga problème boobu ci bu rek mooy ndax ñu bari. parce que seen yaakaar na boo yeggee ci yenn dimension yi rek génn nga cadre. nit maanaam amul tolluwaat bu leen nag takka soxna yu bari takkal nangam maanaam léegi nuyul jigéen jox loxo jigéen nangam yaakaar ne mucc nga fekk ne déedéet suñu borom malaaka adduna bi malaaka mënu fee am njëriñ jinne yi amuñu fi njëriñ malaaka yi amuñu fi njëriñ nit moo fi am njëriñ nit mooy koo xam ne dafa am matière am ruu loolu ko suñu borom ci composé ruu gi mooy jokkaloog métaphysique maanaam jëmm ji mooy jokkaloo ak physique ñaar ñooñu bu ñu àndee adduna bi mën a dox bay ko xel loolu na kon maanaam yaakaar naa bu ñu demee ba ci dimension épistémologie bi maanaam jómbul danañ ca ñu fàttali mbokk yéen a ngi ànd ak rajo Dunya sëñ Moustapha Diop Koki ci pencum Sénégal ba tey damay des ci wàllu xel ak ngëm dama gis ñoo xam ne xaw ma nan laa koy tekkee ci wolof mooy idole dama gis ñuy gëm nit ba nga xam ne bu génnee sax nga gis leen ñuy say di jooy donte sax du sëriñ da nga gis football kat bi wala waykat bi gis nga Michael Jackson fan yi bu daan wéy nit ñi dañuy say di ba ci sunu wéykat yi nii da ngay gis de yenn saa yi ci scène bi nit ki bu leen gisee sax dafay say di jooy ba macha allah waaw idole moom mooy lan ak lan mooy tax nit ki di yegg ci dimension bu toll xam nga day dem ci xelu nit ki rek maanaam nit ki ginnaaw ruu la ak jëmm nit ki du dañ di fàttaliku ne am na moom ci moom doonul matière moom du dañ ci di xam loola léegi nag ginnaaw doonul nag matière maanaam saa su fàttee jëmmam ji di xalaat ci lu dul matière li maanaam image yi mu koy jox maanaam xam-xam yi mu koy jox saa su ko bëggee appliquer ci suuf dëddul mën a am
moo tax lépp lu mu gis loo xam ne daa niroog moom da koy ci gaaw bëggam accepté ko maanaam da koy noppaloo maanaam moo tax dalloo rek waaye nag yéen nag bu dee dafa jëfandikoo logique méthode dëgg dana xam ne foofu du ab taxawukaay déviation war naa am su àndeeg loolee ba ci yàgg war naa fàttaliku nekkat maanaam nit la ñu misaal Sëñ Tuubaa mi wax lu am solo yoo xam ne ci fànn googu ne su masaa nekk ci DRS la suñu borom ba mujj ba waxtu julli wu jot te moom néewtu fi maanaam léegi mu ngi ci dimension boo xam ne léegi duutu yëgati adduna nee na suñu borom deewal aw sang lañu wala mentaan wala fel mu ñëw matt ko su ko mattee physiquement ruu gi wàccaat retour sur terre mu xam ne kat moom kat mooy xalifatul fi ardi maanaam mooy nit ki yàlla bëggoon mu ne fi ndax foofee ma ne woon kat malaaka mën na ko te malaaka mun liggéey ci adduna dara mu nga wàccat na ñu ne ko waxtu bu jot léegi la nga nekk loolee nga nekk malaaka man ko daa am lu malaaka këmul mooy demal taxawal julli gi nga wàccaatal ci sa tuuf mais li ma jaaxal foofu mooy kooku dimension nit ki nga xam ne dafa jege yàlla la waaw nit ki aussi est-ce que àdduna du ko jay ba mu jàpp ne moom mu ngi ci beneen dimension boo xam ne nii bokkul ak bi doomu aadama yi nekk moo xam alal la moo xam bokk nga siiw ba foo romb comme ni ñu fi waxee rek ni ñu ñi nga xam ne dañoo jël woykat bu mag def ko idole wala footballkat bu mag def ko idole ndax nit kooku tamit lépp ci xel lay doon àddina du ko jay ba mu yaakaar ne moom mu ngi ci kaw ñoo ñëpp daf leen di tim te fekk moom ñoom ñëpp ñoo bokk fu ñu nekk bu ñëwee ci idole bi da nga leer ci idole yi waaye daa ma sa wax benn waay kiyaar waaw ñu waxtaan ma ne ko ndax xam nga ne sëriñ si nga xam ne dañuy tëju maanaam bu donga yi bu ñu xamoon ne ñoo tax sëñ bi tëju kon sëñ bi dana ubbi mu ne ma ne ko sëriñ bi bu tëju woon ab diir déggul ku yëngu dana ubbi de maa nit ñi seen bopp ñoo tax sëriñ bi ubbi moom ñoo ne ñu fay ràññee toog fa di kii man sëñ comportement ak nañu fa nekkee bari gal de sëñ bi soxla na dépense soxla na leneen maanaam bu xamutoon ne dépense nga fi boo koy fi xaar kon mu ci réew bi waaye dama wala ci moom yow li nga wax ci gamal ma ne ko du leen gaa yi nekk ci dërëm ci buntu yi maanaam xamuñu ne ñoo tax sa mbiw xaalis rek la maanaam tey mit waa ji amul xaalis bi nangam ji maanaam dañ koy mujj soppi limite maanaam ñi ko wër ñoo ko maanaam bukki ba mu jiwee daal ne barab feede day ndawalal ci rang fa mu gis dëkk bépp toog liggéey bukki naa te ma dem mbaa du dama wax dëgg maanaam nit ñi buñu defee waa ji mit maanaam solal ko mbubb yoo xam ne nii amu ko xamu ko waa ji day dox ba càgg mu far fàtte boom jàpp li nit ñi wax sëñ Tuubaa mi ngi wax sëñ Tuubaa mi ngi wax ci basalik bul fàtte sa bopp li nga xam ci sa bopp boo ko fàtte di jàpp li nit ñi jot ci man naa ci yow sa may jaxate wax ca lu am solo naan ne del ak ñam ak ndox ñu naa sang bii ngay def ba naaw da ngay yàqu kat nit ñi ñoom xamuñu la ci waaye yow réerewoo sa bopp yàlla it naka noonu réerewu la Sëñ Tuubaa ne kon yow kay ne fi ñukk nit ñoom te topp sa bopp ak sa borom moo tax la Platon la mu gisoon ca jaamukaay bi ñuy wax Delphi lu fekk ñu bind ko ca connecte-toi xamal sa bopp naaw yu self arabe yi noonu arabe yi di ko traduire nu am maanaa noo xam ne moo gën a leer ci man mooy i'raaf nafsaka bi nafsik xamal sa bopp ci sa bopp maanaam ma ne loolu mooy bul nangu nit ñi di la móol ne ni nga mel déedéet waru de yow sa bopp yaay wul sa bopp nit ñi buñ la móolee de di nga jekk de ay na wala sax day wax xam sa bopp ci jaamu yàlla ko loolu ci kon maanaam nit ñi ñu ñooy def sëñ bi noonu tey sëñ bi Cheikh Moustapha daal ci liggéey ba maanaam danaa tere sama maam Aminata Diop maanaam léegi doomi bàyyam doomi ndeyam sëñ Mor Dior moo ko jur maanaam ma nga wow
ci woon tey ci sëñ du Moustapha daa waxoon ne nee na sëñ Cheikh Moustapha dalaa tere ñuy wax doomam yu ndaw yi soxna si ak sëñ bi nee na mu wax ne koo xamante ne yow xamugoo dara defagoo dara ñaari sëñ bi soxna si da lay limité da lay yàccaar mu ci mën a bés dafa am benn mbokkum bambara moo xam ne dañ ko jox Cheikh Moustapha ci kër ga kenn ci xale yi saaga ko ndey wala bàyyi xale ba daal mu fayoo maanaam ba mu fayoo ñëw ci lay jël di dikk fi Cheikh Moustapha ne ko diw mi kat diw da ko saaga mu fayu Cheikh Moustapha tàng jër ne ko waaw dafa war a fayu kay kii nga xam ne bàyyam amut lu may moom jox ma ko ku di ko saag di sa bi nit a ngoo maanaam mit nag bu ñu ko xasee def dara li ci gën a wër a di mooy kenn ku ne ca ñoom ñu def personnage ba mit kenn ku nekk sañ ngaa rab lu la neex ne moom la fi ñu toll ji tey misaal même sumur gi Sëñ Tuubaa am yoo xam ne dañ koy def mit maanaam xëy yow kenn ku nekk da ngay léeb si Sëñ Tuubaa nangam Sëñ Tuubaa nangam géej gi na fii génn fii def nangam nangam nga xam ne lépp yow maanaam góor gi bu toogee di ko wax ba ñu ko sëñ bi yow foo ko déggee maanaam day rus lu koy indi diggu ko fenn di maanaam moom ci boobu moom mooy lépp ay may lay joxe ay may Sëñ Tuubaa nag mooy personnage bi nga xam ne mooy ci mooy principal waaye moom ay aw lépp la te nu léew mi nu mu gën a xorom rek fantastique rek lu koy fantastique rek mu gën ci xam nga maa ngi fàttaliku Serigne Saliou yàlla ñu ko sama borom fayal toujours bu daan wax day fexe ba ci biir discours am mu wan nit ñi ne man doomu aadama laa boo xam ne nii duma lenn lu dul jaamu yàlla bu wér kay bu wér defe naa ne dimension boobu xëy na la bëggoon di indi nit ñi toujours ak moom fi mu tolloo it maanaam Sëñ Saliou maanaam maa ngi jégalu sama morom mi jaam ñi waaw it di leen jégalu maa ngi man li ma yéem mooy waaw xam nga maanaam nit ñi ñoom Sénégalais yi gannaaw ñu jànguñu yàlla moo tax ki du njëkk Sëñ Saliou moom man damay ne Sëñ Saliou da doon layal bayam bayam la bayam maanaam moom looy wax yaa xam de su bis bancee bu la Sëñ Tuubaa ne tese woon na woon nga ak Saliou bi nga ne ko waaw danga dégg ci ay waxam yow Sëñ Tuubaa wàccoon na ak yow waaye teewut nit ñi def ko mit te toujours day indi dimension wu nit d'ailleurs tey boo ko doon waxtaanee daanaka di waxtaanee dundam ak jaar-jaaram mais doo tudd leneen lu dul nit ku nite koo xam ne amul wilaaya doo tudd leneen déedéet Saliou wilaayam da ko lakk moom effectivement moom amul sax mënoo tudd wilaaya nit rek bu dee ci xam-xam bi dafa jàng ba ne ar wallaahi maanaam nañu aw na ci jóge ci xaw ma ci yoon waxal koom bi muy taw mu ne safoor bi dawal nangam yi na ci nangam mu daw ko taw bi lalu leen mu ne ko ci wàññi mu wàññi mu taw ñu bëgg muy leen du dara ci xam-xam dong kon vraiment fexe ba bañ nit ñi dugal la ci benn am na sunu benn sëriñ bu xoromu boo xam ne nii xam naa ñi miin jataayam danañ faral di dégg mu di ko nettali moom xaritu naar yi la sax day faral di wax naan ma xoolal caaf ni mu mburoog caaf ni mu nekk rek te fi dinañ defe naa ne dinañ indi ay jàngale ci yu mel noonu waaw yu am solo yoo xam ne nii di wax ne nit ñi dañ lay boo leen toppee dañ lay jël yóbbu la foo xam ne vraiment da ngay dem ba da ngay doon seen prisonnier sax ci mujjantal gi am na ku ma wax ne ma Sëñ Murtala nee na ci mujj na waaw nit ñi sax ñoom boo leen toppee da ngay dem sax dañu yaakaar ne sax ab sëriñ du lekk waaw mu ngoog te fi mu toll am na sëriñ soo xam ne dañuy wane ne ñoom duñ lekk te Sëñ Tuubaa ca Masalik ndax loolu pour wane seenu cëriñ te cëriñ am ah d'accord parce que dimanche sëriñ dëgg nag bu mel ne yow li muy lekk doo war a bëri nag sëriñ bi day laal rek Sëñ Tuubaa ci problème boobu fekkoon na ko jamono mu leeral ko dafa wax ne waa jooju kat maanaa léegi du nangoo lekk ci kanam nit ñi te soo xiifoon kat su fa maanaam ab coxo wéetee mu lekk ko law jaa wan nuxaala xaayitun la ko maa nga ne moom maanaam cox sax xiif nag du bokk te sëñ bi ne xam ko ci tubaab yi xamul ne maanaam feeñal ak njàmmam yonent bi sa tutu salaam dara bokk ak
mag ñi sukk fi suuf ñu ne ko ñi ngay toogee nag moo ne ab jaam la damay lekk ni ab jaam di lekki loolu ak wàcc sa bopp lay di yéeg ci sa borom waaye am na ñoo xam ne ñoom maanaam ñoo xam ne rus nañoo bokk nit for yaakaar naa bu ñu duggee ci école yi waaw yaakaar naa kon dana gën a gi waaw kon ñu fàttali mbokk yi rek xam naa waxtu waa ngi dem yéen a ngi ànd ak rajo Dunya kàddu gaa ngi bàyyi ko fii ci studio Serigne Fallilou Mbacké immeuble Mame Thierno Birahim ci seen émission pencum Sénégal ak Serigne Moustapha Diop Koki xam naa laata ñuy ubbi jataay bi ci kanam tuuti dinañ ko yaatal waaw ba tey ku bëgg a bokk ci waxtaan bi rek mën ngaa ñëw ci 88 628 03 37 ànd ak ñun ci waxtaan wi waaye bëggoon naa ñu wax tuuti ci dimension sociologie waaw ñu doon kii sànq waaw ndax it laataa ñuy ñëw ci solution yi ak it mais est-ce que nit ki bu gëmee dara dafa soxla muy laaj preuve ngëm est-ce que di nga taxaw di wut preuve ci li ngay gëm wala da nga war a gëm rek parce que da nga war a gëm kay maanaam a gëm aw day am preuve loo xam ne dafa wax ne qul haatu burhaanakum in kuntum sadiqin yow mii woote na ne nangam baax na jox ma preuve bu may justifier ne li ngay wax dëgg la waaye nag imaamul Xasaali rahimahullah dane ci waajee na ngay xeliyaar de dane kudul xeliyaar nee na du gis te kudul gis du xam dëgg del xeliyaar misal mu ne man de su ma benn waaye ñëwoon joo xam ne day soppili ab bant yaan soppili wurus soppili aw xeer suuf tuma wurus ne ma kat benn moo ëpp foofu ma ñaar nee na duma ko gëm nee na nag danaa ko nangul ne ko nag xam naa ne kat am na lu mu xam loo xam ne moo tax moo mën a soppali bant ba jaan soppali xeer wa wurus waaye nag du tax ma weddi ci li ma xamal nee na bu ne ma kee de ca wàllu la nee na kat maanaam léegi nee na bu subaa dana taw nee na damay xaar bu suba rek ba tey ma xam taw na ba tey waxtu ma xam ndeetawul waaye la ma xamal moom li xel wax moom du ma ci génne dara maanaam ci waa ji nga xam ne dana la murid la di la woo ci sëñ Tuubaa ba noppi sëñ Tuubaa principe yi mu tëral waaje ñëwu ca woowulu ca waaye sëñ bi yow booy nit fooy kii sëñ Tuubaa nee na man day nee na day da ngay julli woor asaka gëm dem Makka ginnaaw ba nga gëmee ne yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk ñu ci catégorie ñoom or que catégorie lañ mu nekkat yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku ko toppul doo jëriñu dëgg la benn waaye ñu woo la ne la yonent bi la waxoon lépp maanaam du amul mustala kenn gi sax yu yonent bi sax maanaam sax de moom sax day maanaam Sëñ Tuubaa ko moo ko moom ab jaam la Sëñ Tuubaa ni la man day mbaa xam nga ne lépp lu ma am ci teraanga yu yonent bee suñu boom damaa woo ma ñëw ba ca moom mu ne man nag xam nga ne lépp lu may joxe ci lu baax ma ngi ca loxob kee demal ca moom waa ji ne la yonent bi ma ay sa tu salaam moom du kenn sëñ bi yow booy nit yow waaw moom indi na lu am solo ci wàllu c'est vrai xel mi xalaat ok ba ci waaw ba dañuy dajale tontu yi waaye incha allah après dinañ ci dellu ci sëñ Moussa dañu koy sant bu baax ci kàddu yooyu ñaari baat yu am solo la yàlla na ko yàlla def alhamdulilah defe naa ne lu am solo la jërëjëf ñu sant bokk moom def naa bu fekkee ne beneen auditeur ñëwul gannaaw kàddu sëñ naas yooyu ci dimension bi sëñ bi daan toogee di wan nit ñi ne nit la te nit ñi tege woon ko fi waaye Saliou dafa indi benn intervention ci wàllu xel parce que dafa mel ni diine dafa am foo xam ne xel dafa tënku fa la yem mu mel ne xëy na nga leeralaat position wu xel fi mu war a intervenir dinaa ci am solo lool maanaam xam nga sëy bu naa bënd ko woon na kat diine bi bu dafa taxawoon ci xel kenn du maanaam buñ dee raay aw sange buñ ko dee massa di ko raay kon ca suuf ga la ñu raay waaye ci kaw ga lañu diine kiilo bàyyi la waaye nag maanaam diine maanaam am xel mooy justifier diine ba d'accord ne diine ji dëgg la ba d'accord ne dëgg la
te lamb na ko fu ne maanaam li tax ñu indi moo ji sax bu xel doxee ba sonn suñu borom da koy may ne ko kat may naa la sax day ci nga jëfandikoo fa sax lu ko ëpp mooy ne maanaa léegi garab gii nga xam ne naturellement sa xel lim ci xam mooy garab du mu ta dox waaw mu ne ko waxal sa waa ji ne ko kii bindoon garab bu dee moo la yónni wax ko ne ci ne ko mu doxal ma garab gi nga ñu wax ko indi bi ne waaw garab doxal ci ndigal ki nga xam ne moo ma yónni garab gi rek ñoo kenn dox xaaral na kon ci ki man da nga day ñu ñëw ci yonte bi ne man de ne soxna si téel ma fukki junni yi waaw su ma demee ci yonte bi danaa ko laaj su dee xam ne fukki junni yi laa fi bàyyee ma xam ne li waxee bu dikk laaj ko yonte bi quoi fukki junni yi de moom yow da nga bàyyi sa soxna si ne ko nangam nangam loolu am na benn ndaw soo xam ne ni daa joxoon yonte bi alayhi salaam aw ñam maanaam pooju xaar ne ko ne ko de liiw bëgg ko yonte bi tàmbaleegul ki ma àndal xanaa tum naa wax ji am njaay la jëkka laal ma xay sax posen ba da ko lool te bi tegal loxoom ci lupp bi lupp bi ne ko man kat ci yonent bi yàlla bi dañ maa posen yonent bi yàlla ndaw si loo si xeer mu ne ko dama xamoon ne soo def yonent dëgg da nga ko xam kon am xel léegi bu dikkee misaal ci tey de Makka ñëwee kat da ngay wër Kaaba am xel moom boo xasee nangul ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom suffisé na mbiram ba xam ne moom yàlla ko yónni léegi noppal na ca léegi mi ngi mel ne nga xam ne médecin bi professeur la ci médecine soo dikkee fi moom mooy la kat na ngay woor jël naan guddi te bu naan bëccëg doo fa nekk di xalaat ndax yow xalaatoon nga ba xam ne ca njëlbeen nga foofu yenn question yi daan na jóg yenn xalaat yi daan na jóg waaye fii jamono toll xëy na di xool ban position la yàlla nekkee ak yére yi mu solo yu demee noonu dit maanaam ci loolu tey ci misaal jàkk yi bu jëkkoon ñu jënd bàyyi sa tuusa nga xam ne daana tere kuy dugg ci kuy julli ci jàkk féete ak kenn lu ko waroon contexte ba mooy ginnaaw yow yéefar yi booba ñi dugg ci islam ñoom dañ ñi ngi baaxoo woon jaamu ay bant mu bañ ba duggee ci jàkk ji féete ci kenn sa xel dem ca waaye léegi si amatu maanaam mais mi ngi mel ne ci esthétique aar la léegi aar bu jëkkoon da nga teg ci sa biir nit di ko raay waaye léegi esthétique moom du dara aar la kon léegi esthétique kon maanaam ku mel ne xarada yu day xam ne esthétique moom ak Ibnu Hazm yooyu moom ci araamut bu dee ci koo xam ne jaamul xërëm bu dee koo xam ne jaamul xërëm koo xam moom maanaam xelam léegi maanaam ban nit yi léegi jaamu xërëm maanaam ci ñu ëpp ci nit ñi am na ñu ko jaamu waaye ñu ëpp ci nit ñi moom faaw nga dox ay kilomètres yu bëri yàlla ku ci kon maanaam philosophie xel mi maanaam alxuraan moo wax xul haatu burhanakum in kuntum sadiqin lépp looy gëm bala nga ko gëm xala koy nangu ba noppi am maa suñu borom moom nee mel yooyu moom nit ñi jégg nañ ko waaf gëm noonu rek daal loolu moom nit ki sax même sëriñ bi nga xam ne da ngay dem ci moom faaw nga seet ko ba settantalu ko ba sa xol nangu ko sa xel nga doog ko jox sa bopp nga doog ko jébbalu ci sëñ Tuubaa dafa ko ne wa baado yes lu ko inraamul usul ala yedey man lam yodey yeen usul waa ji bi jàngee tawhiid tasawuf fiq tasawuf ba noppi na dem seeti koo xam ne loolee mu jàngoon moom lay tari mooy tari misaal na ko fi jàngal Faatiha ak saar ba soo xam ne kat alxuraan mu ne këram du julli lu may alxuraan ba soo diggee ilimaan ja muy làkk français nga xam ne julliwut nga dëgg julli ga waaye nun nag noonu moom ilimaan ja buy làkk français buy làkk anglais ñu yaakaar ne mi ngi julli nun xasida yi bi ñu ko dee jàng ci rajo yi nga dégg mu noppi de ci waaye nag sa daxa laxmas yi maanaam xamul alxuraan ci xamul kii jigéen ñi naan xaw ma naar bi bu noppee ma reer ma yekk xaw ma reer naar bi comme ñu ne alxuraan la du naar loolu yooyu moom ñekk xam ngi la bu noppee ba yekk reer waaw naar bi bu gaa bi noppee dégg naa ko jéeréem dégg naa ko Tuubaa dégg naa ko ci kaw wax mel na ne moom ñëpp la ñu wax naar bi bu noppee am na ku ne ma seenu dëkk jàkkaa ja Ummu Kalsoom la lañ cey teg muy way te xamuñu lu ëmb di woy amoon na maam joo xam ne ni ay bane Ummu Kalsoom la yor mu bëgg ko lool naan moom day conte bi lay way ma ne moom moo koy suur yam benn lañ ci lépp baax na benn lañ maanaam ñàkk xam la
loolu yëpp ñàkk a xam la xam rek terewul ne nit ki moom war nay xalaat parce que bu fekkee ne yàlla daf la defaral xel moom njëriñam moom mooy xalaat wax na léegi xalaat yu rafet ak xalaat yu ñaaw xëy na ki nga xam ne nii dafay xalaatal lor nit ñi foo ko fekkee ay xalaat yu ñaaw lay xalaat ki nga xam ne nag dafay progrès jamono comme yi ngi fi wax sànq ñetti problème yi ngi fi posé sànq mooy tax nit ki di xalaat defe naa ne kooku moom faaw muy xalaat rawatina nag bu fekkee ne da ngay dugg ci dara. ci xam nga nee naa fi toll li tax gaa yooyu maanaam léegi di du mystique noppal leen. ñu di gaaw wëggam maanaam mystique ak ker la da koy toog doo liggéey doo def dara. xilaafa nag moom xilaafa suñu tubaab li muy woote moom da ngay ñëw laaj ko nu may def mooy la jëlal ëllëg ba jëlal simiñ wala dem ci àll ba liggéey. ci waa ji nag moom loolu da ko noppalu li ko gën a noppal mooy kaay toog ci kër gi mag yow mag mi dem ci àll ba bay ba traite taxaw mu ñuy toog ci kanam di ataaya xale bi ñëw toog fi moom wolof dane maanaam mag kër gi bu ci gone yi toogee ak mag ñi danañ génn ci kër gi dem ca najo may leen xam ngeen lu ko waral la mag mi daa xam ne ker aw naaj moo koy jur te gone gi xamut ne ker naaj di ko jur dégg nga loolu. ker mag ñi wala dana mag ñi ak gone yi bu ñu toogee ci ker gi mag ñi dañ génn ci ker gi dem ca naaj wa ma ne ndax mag mi daa xam ne ker naaj di ko jur maanaam boo ne ker gi mooy naajaam ba noppi gone gi moom xamut ne ker naaj di ko jur moom daa yaakaar ne ker rek fi nekk mag mi am nañ seen i baat yoo xam ne sax dañu naan da ngaa ker léegi ker waaw dafa mel ne dinañ koy misaal ci diggante soxna yi buñ leen di waajal ñu dem di sëy ñu xam la na nga mel ni woyof ba mel ni mbaxana wala ñu naan kaala bu fekkee ne dafa njëkkee ci ndigg ci bopp lay mujj ci bopp nag waaw bu njëkkee ci bopp mooy loolu nga fi wax léegi rek defe naa ne maanaam moom maanaam nit ñi ci seen bopp ñoo bëgg a noppalu waaye sëñ Tuubaa sëñ Saliou mi fi mujj ngeen di maag salaam rek du képp lay def ab islamiste lu mu tengal sëñ Saliou ko gën a tengal fop sëñ Saliou maanaam yor nay milliards mbub moomuy sol yow maanaam bëgg ko sol ci bu doon mbubum ordinaire képp la mbubum barkelu képp mooy tax nga bëgg mbubam maanaam la muy lekk bu dul doon barkeelu doo ko bëgg day fanaanee xoole ba bët set nekk ci lawaatam benn islamiste ci xaatu ko ndax loolu da ngaa ne yàqu dund te fekk na déedéet da ko mul rek maanaam koo kee nga xam ne leen dimanche sa salaam la doon fa tahajjud googee nga xam ne moom day fanaanee naafile nangam maanaam léegi maanaam ñoŋal boom loolee ku ko fekkee ba noppi gis koo xam ne dalay woo ci safaan ba dimension boo xam ne xëy na mënuñ ko parce que dafa am nag ñoo xam ne tamit seen xam-xam dafa màcc ci wax nit ki ba gëmloo ko loo xam ne nii lu gëmluwul la defe naa ne dafa nañ ci waxtaan bu demee noonu dafa am ñoo xam ne dañoo xarañ ci wàllu woowu te it boo ñëwee ci nit ñoo xam ne xëy na jànguñ lañu war a jàngee xamuñu nañu war a xamee amuñu yenn expérience yi c'est vrai que pour nga yóbbaale leen day yóbbu waaye léegi waxtu wi mu ngi dem waaye faw ñu laal tuuti solution yi ana naka paxe tuuti balaa ñu yëkkati jataay yaakaar naa solution bi mooy ñoo xam ne lépp loo xam ne amul preuve justifié wuñ ko loola duñ ko boole ci maanaam léegi lu ñu war a jàpp maanaam loola bokkul ci li conscience mën a nangu loola kat pas-pas dong la maanaam pas-pas nag bàyyil ci xel maanaam lu ñu war a jàpp bàyyil xel ne mooy loo xam ne mooy loo xamante ne day fës leer naññe Descartes na ko te Descartes ne woon na dëgg fa fekk day leer naññe gëm nag mooy bay waaw nga xam ne kon gëm moom bayliku la gëm da ngay gis loola jaxal maa xel waaw ci xel day dox ba xam ne mënut a dox mu taxaw sëñ bi ñuy wax si jal ñoo wax maanaam mooy rek xam nga dafa am ñaar yu bokkut maanaam léegi tiñ ji ak jaamu yàlla tiñ ji ak jaamu la maanaam jëf ji
jëf ji ak jaam suñu borom moo ne la defal nangam. waaw te it bu dul dara sax doogu ma la si Moussa tey nit am soxna soxna si wala boog nit am soxna si am borom kër bi jóge fi tey gannaaw suba mu dem ci médecin bi mën na ko dara jos la gannaawaati suba mu sëy fii bu njëkkee xel tamit jëkkul c'est vrai que acte bi jaamu yàlla la fekk jaamu yàlla waaw nga xam ne ci dëj nga nekk ci respecté dëj bi au moins lu mën ñeenti weer di sax am na sax loom maanaam tey DNA boobu ñu xam ne maanaam ñu xam ne tey ma si na xool ba xam kii jiwu ko juru ko waaw ADN bi waaw état yi benn xale bu góor boo xam ne maanaam léegi Interpol police internationale dañ koo jëlulu ci Italie ne ko kat dañ koo jëlulu ci Italie wax ne kat maanaam naa léegi moom moo rey diw ndekete woo maanaam ci maanaam la ko dimbali le mooy maanaam léegi baar bi muy liggéeyee maanaam bis boobu guddi gi nga xam ne ci lañu wax ne moom lañ rey maanaam kooka maanaam léegi am na mbooloo moo xam ne gis nañ ko ci gars yi leen fi doon même DNA boobu maanaam nekkul lu sus dëgg loolu nag kon moom science exacte rek wir lii ya gën a wér mu dëgg yàlla loolu toog ñeenti weer yu wax ne moo gën a wér bu ñu ba tey waaw même fuqaa yi xam nañ loolu xam nañ ne xel la maanaam naan naa tey médecin bi wax loolu tëxut ne maanaam léegi maanaam loolu mu leen la loolu moom ak it xam naa waxtu wi jot na waaye li mu wax ci muurum koor bi defe naa ne xëy na loolu dafay laaj ban di jàpp ci ñaari baat waaw moom dafa ne mu war a mucc ci koor mi moom xam nga am ngeen sëñ bu léegi bu dee ci murit boo xam ne sëñ buy sëriñam mën na ca jàpp wi bu dee nag ci wàllu diine moom maanaam diine moom ay kàngam yu bari ñoo wax ne kat am na ñu wax ne lee am na ñu wax ne bu la neexee mën ngaa jënd ndawal jox ko wala nga jox xaalis ba ndax ginnaaw waa ji li taxoon yonent bi digle mburum koor mooy ci way ñàkk yi bis ba du ñu am aajo di deewaani jox ko xaalis bi mën caa jënd ay yére jënd ci ndawal jënd ci la ko neex yaakaar naa loolu yoon nag war na dellusiwaat nag ci beneen jataay ak inshallah ndaxte nit a ngi nii xëy na di liggéey fii ci rajo bi amul dépense u ëllëg te war naa joxe mburum koor yore fi ñeenti téeméer kooku defe naa ne kooku ci waru ko waaw comme nu ko kon jërëjëf Serigne Moustapha Diop kon ñu ngi koy sant bu baax di sant Serigne Bassirou Amar bi nekkoon ci wàllu xarale gi di sant mbokk yi nga xam ne jot nañ fi woote ñoom ñëpp rek di leen jox dig daje incha allah àllarba ci beneen émission pencum Sénégal jërë ngeen jëf ci présentation bi Cheikh Amar la woon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp